sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li'annahu lil-hudaa wan-nuuri jarraaru qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru لأنه للهدى والنور جرار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ورضوان وتمكين bokki M-Media Group Nourou Darayni bokki taalibe yi bokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante suñu Boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dellu jaajëfal Seexul Xadiim di ñaan suñu Boroom subhanahu wa taala fayal na ko di santaat suñu Boroom bu baax a baax nu mayee ñu teewaat ci bis bi fas yéene dikkaat ak yéen ci sunu émission bii di zaadu nisaai muslimaati li nasihati l muminina wal muminaati doon émission boo xam ne ñu ngi koy taxawali fii ci ëttub M-Media Group Nourou Darayni mu doon émission boo xam ne sunu bokki soxna yi lan ci fàttalenteel waaye di ci laayante biir comme ni ko xadis ba andee addiinu nasiha diine laayante biir la mel ni loolu moo waral sunu émission bi saay bu waxtu yu jotee wala bu bis bi jotee ñu dikk ak yéen ci laayante biir googu indi benn tomb fàttalente ci ak sunu bokki soxna yi waaye fàttalente ci ak sunu bokki góor ñi ndax émission bi jigéen ñi lañ ko tuddee waaye nag góor mën na cee jariñu jigéen mën na cee jariñu da zaadu nisaa'il muslimaati li nasihatil mu'minina wal mu'minaati su boobaa góor ak jigéen ñoom ñëpp dugg nañ ci biir mu doon émission boo xam ne li ci ëpp nag soxna yi lañ ciy waxal waaye nag nekkul ne danoo gis ci ñoom ak jeng waaye laayante biir la rek lañ ci jublu laayante biir goo xam ne ñu ngi ko teg ci xadis boobu nga xam ne moom la ñu wax léegi di ñaan suñu Boroom subhanahu wa taala defal nu ak jub defal nu ak dégg defal nu ak topp kon émission bi nga xam ne moom lañu passé moom lañu génn ñëwoon nañ ci nag yéen ci bunt yi nga xam ne suñu Boroom defal na ko jigéen mu mën a nekk mu mën cee am ak texe mooy mu topp boroom këram comme ni mu ñëwee ci xadis boobee jigéen bu wooree weeru kooram julli juróomam sàmm boppam bu faatoo ñu ubbil ko juróom ñetti bunti aljana boo ko ci soob rek mu daal di dugg nga gis ne topp sa borom kër kon lu ama am solo nag waaye nag nen ko waxe woon rek nang ko topp ci lu neex suñu Boroom subhanahu wa taala ndax laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq lépp looy topp mbindeef na nga xool ba mu doon lu suñu Boroom gërëm amul kenn koo xam ne suñu Boroom bind na nga sañ koo topp ci lu ko neexut du caagin boroom kër wala baay wala mag wala ab sëriñ kenn ku ci nekk rek lam lay digal na fekk mu dëppoo ak ndigalal suñu Boroom subhanahu wa taala nga mën caa aw waaye lam lay tere na dëppoo lu suñu Boroom tere nga mën koo bàyyi burut loolu rek boo ko defee da nga ci am ay daan moom itam mu am ci ay daan waxoon nan ci ginnaaw li Sëriñ Tuubaa wax ca wasiya ba wax ne wala tawumi taatallahi bila taati zawjiki attaqi zil ula bul sakkoo topp yàlla mukk lul ni danga sakkoo topp sa borom kër bi nga xam ne attaqi zil ula la mooy ki nga xam ne dafa ragal suñu Boroom subhanahu wa taala aji kawe ji loolu nag waxoon naa nin koy dégg mooy du caagan li nga xam ne suñu Boroom subhanahu wa taala daf la ko digal mu nekk ci yow farata loolu taxul ñuy wax waaye li nga xam ne xañ na sunna la wala mu nekk mandub nga xam ne boo ko dee def danga caa war a tàggu sa borom kër masalan bu dee kooru gàtt nga boo nekkee ak sa borom kër nga bëgg ko woor danga koy tàggu ba mu jox la ci ndigal
wala nga bëgg génn ak donte da nga bëgg génn doxi ak bokk moo xam bokk gum mën a doon ci xeeti bokk yi ngay doxi ak ngay rafetal wala ngay doxi ak bokk lum ci mën di doon nanga tàggu sa borom kër yiw yi ci nekk bu bari la lool waaye saay boo tàggoo sa borom kër ci doxi ak bokk wala yéwénal ab diggante yow jigéen sa borom kër gàntal mu tere la su boobaa la gën ci yow mooy nga toog ak donte li ngay doxi lu baax la lool mën nga caa am aw yiw waaye téewut bu la sa borom kër tere na nga toog bul mooy ndigalam mukk di génn bokk na ci nga dem ci jataay yi nga xam ne jataay yi waare la wala jataay yi fàttale wala jataay yoo xam ne jataay yi laayanti biir la ak jataay yoo xam ne jataay yi jokk ak bokk ak lépp lum ci mën doon lum mën a doon ci yooyu su boobaa boo nekkee sa borom kër na nga ko tàggu ba mu jox la ci ndigal nga door caa dem waaye saay boo ko tàggu joxu la ndigal bool ca dem loolu mooy wala tarumi taatallahi bila taati zawjiki attaqi zil ula dama ci jël misaal ci yooyu rek waaye bari na lool yoo xam ne mën nga ko def am ci aw yiw lool mu nekk ak jàmm yàlla waaye nag boo ko def tàggul sa borom kër ba mu bàyyi la nga door caa dem loo ko mooy la nga doon wuti aw yiw kon mën naa soppelu ko nekk bàkkaar ci yow kon loolu la ñuy déggee wala tarumi taatallahi bila taati zawjiki attaqi zil ula del wax ko ne ko wal taalami anna jihaata niswati fi taati aswaajin duna miryati na nga xam ne yow jigéen na nga xam ne jihaad di lu am solo la lu rëy la lu baax la lool lu am solo la lu am ab taxawaay wala ab cër ci diina la moom jihaad waaye na nga xam ne jihaad de ci jigéen di jihaatam dëgg ñi nga xam ne moo koy may ak tono ci àddina ak alaxira mi ngi ci topp borom këram waaye nag booba day delluwaat ca attaqi zil ula loolu lu ci jara bàyyi xel la borom kër yooyu ñu wax yëpp nag mooy ki nga xam ne dafa teg tànkam ci ndigalal suñu borom ba xañ na mu am ngërëmal suñu borom ne ko sëñ Musaa Ka waxe yàlla laram bu mu gërëm loo ko jëfal am ca ngërëm soo ko joxee benn dërëm mu ful ko ay junni yu sax kon borom kër bi nga xam ne bu jub la bu tege ci siraatal mustaqima saay boo ko toppee yow jigéen gi na nga xam ne yaa ngi ci sa digg jihaad te jihaad moom lu rëy la lu am dool loolu moo tax mu ne wal ta'lami anna jihaada niswati fi taati azwaaji duna miryati del wax ko ne ko wa haythuma zawjun radi an zawjatihi radi anha rabbuha bi ni'mati yow jigéen na nga xam ne saay boo toppee sa borom kër ba mu gërëm la saay boo ko toppee ci li neex suñu borom subhanahu wa ta'ala borom kër ba gërëm la te fekk mu nekk ku am ngërëmal suñu borom nana kookee de na nga xam ne yow yàlla gërëm na la waaye borom kër bi nga xam ne moo aw ci siraatal mustaqim nga xam ne attaqi zil ula saay boo mooyee ay ndigalam lum la tere doo ko def lum la tere doo ko baax lum la digal doo ko def na nga xam ne yow doo am ngërëmal suñu borom mukk waxoon na feneen ne na mandargal ngërëmal yàlla ci jigéen mooy borom këram gërëm ko so boo nag borom kër bi nu waxoon rek mooy dikkaat foofu attaqi zil ula loolu mooy wa haysuma zawju radi an zawjati radiya anha bi ni'mati amma iza lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada saay bu borom kër gërëmee soxnaam suñu borom gërëm ko waaye boo ko borom këram gërëm bu rek suñu borom du ko gërëm waxoon naa ko bii paase léeg-léeg nga dégg jigéen ji wax ne jigéen lépp lu neex borom këram rek neex na ko waaye na fekk loolee neex borom këram nekk lu neex suñu borom subhanahu wa ta'ala jigéen dafa am lu mu war a meloo ci ak génnam waaye aw doxalinam ak ay tooginam ak ay waxinam loolu lépp xam ne téere bi indi na ko insha Allah ta'ala bu nu dikkee ci jëmmi téere bi des na ci dikk waaye jigéen bu nekkee ak góor goo xam ne sax nekkul attaqi zil ula xañ ne góor la goo xam ne gu doy la gu jeng la goo xam ne bakkanam lay topp léeg-léeg mu jël loo xam ne dafa xaraam ci jigéen mu jox ko masalan jigéen borom këram su jëndee mees jox ko ne ko tegal ci sa bopp
su boobaa sañ naa bañ lu ko ca fekk rek baax na. su jëndee yére bu yaraax ne ko de ko sol kazalika, bu jëndee yére bu xat kazalika, bu jëndee yére bu gàtt kazalika, bu jëndee leneen ab diw jox ko ne ko soppil saw yaram, lépp lu ci nekk rek dafa xaram ci jigéen. su boobaa jigéen ja sañ naa bañ. kon jigéen wërta topp borom kër benn yoon ci loo xam ne lu neexu suñu borom la. bu ne jigéen aljana mi ngi ci bokk na ci bunte aljana mooy topp borom këram. wax naa ko ci ginnaaw, mooy mu topp borom këram ci loo xam ne lu neex suñu borom la. waaye lu neexut suñu borom kenn du ci topp borom kër, kenn du ci topp mag, kenn du ci topp yaay wala baay wala sax ab sëriñ. ni ko xadis ba waxee la taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq, amul benn mbindeef bu war a topp ci lu ko neex te neexut suñu borom tabaraka wa taala. jigéen ak solom, wax na ni jigéen ak solom am na ñoo xam ne naan ñetti sart la. day sol lu gudd, du sol lu gàtt, waaye nay sol lu fatt bu mu yaraax, waaye nay sol lu yaatu bu mu xat. loolu lu ci nekk rek bu fekkee ne sa borom kër dafa doy di ba mu neex ko itam mu la koy solloo, sañ koo sol sa biir kër di wala sax ci sa biirub néeg, waaye nag sañoo ko génne ci ëtt bi, sañoo ko doxee ci mbedd mi. saa boo ko defee rek da nga ci am, boo fekkee ne dafa neex sa borom kër tax mu jëndal la ko nga di ko sol di ko génne ci ëtt bi, yaa ngi sol loo xam ne lu xaram la ci jigéen, te danga ci am daani suñu borom ëllëg yow man xiyaam, ndax yaa ngi topp mbindeef ci lu neexul suñu borom subhanahu wa taala. kon yooyu lu jar di bàyyi xel la. bu nu waxee jigéen na sàmmonteeg ndigali borom këram, su boobaa ndigal yi na dëpp ak lu suñu borom ndigal, waaye saa yi bu nu dëpp rek sañ na ko wute ndigalam. wax naa ko léegi ci ginnaaw, loo xam ne dafa xaraam ci jigéen suñu borom moo ko xaraamal. yow jigéen bu la ko sa borom kër digalee nga lànk googee nga ca lànk, aw yiw nga ci am waaye doo ci am bàkkaar. kon loolu lu ci jar di bàyyi xel la, lu jar di moytandiku la, ndax jigéen suñu borom daf ko xormaal gis bi ko suñu borom xormaal nag day feeñ ci zahir di feeñ ci baatin. am na ku baax borom xam-xam wàgg day wax ne jigéen day léeg-léegaa nga gis ci kuy dox ci mbedd mi nekk góor, nga gis mu futteeku, xam ne mu tàggoo ak xelam, futteeku ba ay cëram nekk ci biti, waaye nag néewaana ngay dox gis jigéen joo xam ne ju tàggoo ak xelam la, mu futteeku ba ay cëram nekk ci biti. wala moom néew na lool. xam ne léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne day tàggu ak xelam, waaye nu mu mën def rek dina am lu sutural yaram wa, waaye nag fekkut góor ñi. léeg-léeg góor ñi nag nga gis te ku ànd ak loolu, waaye itam léeg-léeg nga gis yoo xam ne day futtiku ay cëram nekk ci biti. loolu seetlu boobu la ci borom xam-xam boobu am, te it mu nekk loo xam ne fii ci nazar lu am solo la. lu am solo ndax sunu boom dafa sutural jigéen, sutural gis nga moom sutural jigéen nag jigéen daf ko war a xam moom itam, jéema sutural boppam ci ay waxinam ak i definam ak i doxinam. xam nga dañuy wax sax ci fiq ne jigéen xam nga bu njaaloo te am boroom kër, kooku dañ koy àtte ba mooy rey. bu dee góor bu njaaloo te am boroom kër, àtte ba mooy rey. bu dee góor gu njaaloo te amul boroom kër, amul soxna, dañ koy caw ay yar. jigéen bu njaaloo te amul boroom kër, dañ koy caw ay yaram. waaye moo ne góor googu de buñ koy caw ay yar, des na ko caw ay yaram, waaye nan koy cawee ay yar bukk te ni ñuy cawee jigéen ji ay yar. ndax jigéen ji bu defee bàkkaar boobu ban koy caw ay yar, sariya day wax ne da ngeen di jël ndox ngeen sotti ci suuf ba mu tooy, ngeen jël jigéen ji sotti ko am ndox moom itam ba mu tooy, ngeen wax ko mu toog ci suuf si fi ngeen tooyal ndox mi, ba pare ngeen door koo caw yar yi. loolu sutural jigéen moo ci nekk. xam na ñi jàng fiq dina xam jubluwaay boobu lan moo tax sariya tëral ko. jigéen bu defee ak mooy yàlla googu ban koy caw yar yooyu, fiq day wax ne fin koy toogloo di ko caw nan fa jëkk sutti am ndox ba mu tooy, ñu door fa toogloo jigéen ja door ko caw yar yi. wala nag sutural jigéen moo ko waral. xam na ñu jàng fiq na xam dëgg-dëgg maqasid boobu li ko waral, waaye daal jigéen suñu borom daf ko suturaal lool. kon tam jigéen tam war a góorgóorlu ci sutural boobu ko suñu borom tabaaraka wa taala suturaal
ba am ci muccuk àddina ak àllaxira insha allahu taala al karim. kon daa mel ni mën nañoo taxawlu jataay foofu tey insha allah bu ñu dikkaatee ne jëm soxla suñu borom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lil Mustafa xayri xalqillahi mansilatun law wujjihat nahwa kullul wara xaaru raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru. sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey